moo leen won ginnaaw ay ca arbitre bi sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru Gaynde Daaru ak Boy Ndiaye jàpp na tànk bi waaye mu daal di bañ Boy Ndiaye jàpp na xale yaa ngi noonu ñu ngay bëree ñoom ñaar Gaynde Daaru ak Boy Ndiaye ña ngay bëre ñoom ñaar ñaari xale yi Gaynde Daaru ak Boy Ndiaye ci biir géew gi ba tey ñoom ñaar ma ngay door fi ngay door baaxul door na ko mu sigi ña ngay bëre ñoom ñaar Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru waaye Bébé Jackson ngémbam li rëy na lool Baye Mass wali doyul waar ayca ñoom ñaar ci biir géew gi ba tey Bébé Jackson ak Boy Ndiaye lan la lu xew mais arbitre xale yaa ngi bëre fii avertissement waru fi ah mais ñu ngi bëre mais xale yaa ngi bëre nag arbitre vigilance waay Gaynde Daaru ak Boy Ndiaye ña ngay bëre avantage bi ci Boy Ndiaye la Gaynde Daaru am nga benn avertissement Boy Ndiaye amatul dara yaa war a sauver lamb ji fi mu ne nii ndax bu jeexee Boy Ndiaye day jël ndam li par avertissement waaye jeexagul ayca Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru ci biir géew gi ñoom ñaar ba tey door daal di fayu doon na benn mu fayu xale yi ay coup yu dal la ñuy door fayu jël na tànk ba coppet def na ko coppet ne ko ci boy jëlaat na tànk ba mu daal di bañ xale yaa ngi bëre nag ñoom ñaar xale yaa ngi bëre Gaynde Daaru ma ngay door ci suuf xale yaa ngi bëre ñoom ñaar Gaynde Daaru wan leen ginnaaw Boy Ndiaye ngeen jàkkaar lool Boy Ndiaye fi mu ne nii bu ko neexee day bañ a bëre ndax avantage bi ci moom la nekk ay ca bëre leen ñaari xale yi ci biir géew gi Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru Boy Ndiaye da ngaa jàpp rek taxaw dafa doo dal benn action ndax sa adversaire ndax adversaire am na benn avertissement moo tax mu jàpp rek taxaw dafa dul action Boy Ndiaye bëreel Boy Ndiaye bëreel da nga jàpp rek daal di taxaw bëree too Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru arbitre bal xale bi mu concentré wu ci lambam Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru ba tey ci biir géew gi ñoom ñaar ku ci nekk léegi am nga benn avertissement ay ca tolloon nañ ku ci nekk am nga benn ay ca am nañ ku ne benn bu jàppante waan nañu ñoom ñaar ci biir géew bi faqan na ko mu daal di bañ ña ngay bëre ñoom ñaar ñaari xale yi ayca ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi ba tey Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru
nee naa la léegi 5 minutes yi jeex ñu yokkaatal leen 3 minutes ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi ba tey Gaynde Daaru door na génn dooraat na Boy Ndiaye fayu Boy Ndiaye door mu fayu ña nga taxaw nag jàkkaarloo door na dooraat jël na tànk ba lan moo xew lu xew ah arbitre lan la arbitre bul yàq lamb ji arbitre kon kat appi arbitre bi jox na ko avertissement jox na ko ndam li nee na ko daan na ko Baye mbër bi daa bëre indi xorom ba desal xorom gis nga ko moom moo doon bëre léegi ak Gaynde Daaru léegi nag dama ko bëgg a laaj ba xam xorom bi da koy yóbbaale wala xorom bi da koy bàyyi fii ci arène nationale bi na ñëw Gaynde bëgg naa la. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax. mais adversaire bi daa mel ne teg na lu metti de. non mais mënu woon ñàkk nag ki may bëree xam nga dafa ma jiw sa làmb quoi moo tax mënu woon ñàkk quoi ndax xam nga rek moom bi mooy 8e combat moom bi mooy sama 2e combat c'est normal mu metti mënu woon yomb quoi. mais combat bi par rapport ak bi nga bëree woon bee passé. non bi ma bëree woon xam nga ki ma bëree woon boobu ki ma bëree ñëwul dama ñëwoon dañ jox ma victoire ma dem ñibbi. ok waaw mais bi mooy sama 2e combat bi mooy sama 1er combat mën naa wax daal bi laa ni ko bëree si arène bi macha allah waaw moo taxoon mënu woon yomb si man ki may bëree am dafa am expérience te jàmbaar la barke alxuraan karim Gaynde Daaru xam nga rek lamb moo demee ni quoi lamb bu amee di nga xas doo wax lu ne mais mosuma ko dépassé ndax man man xam nga rek man damaa yar waaw billaahi mais sant naa ñëpp ñu may jàppale. mais xorom bi laa doon laaj ba xam day dellu war wala day des ci stade bi day dellu ndax bii dañ ma ne woon comp si texte waaw dama koy teel ndax des na ay yeneen ndam moo tax dama si war a comp teg bëgg naa ci yow waaw maa lay fay waa ajj nañ ma mais doo def lu ñu lay ajate non c'est que xam nga lamb ak loolu ñoo ànd lamb ak loolu ñoo ànd ndax man du ma ànd ak nit ba pare ñu koy néewal dool ba tax du ko seetaan su ma mën a sauver dama koy sauver moo tax lépp lu ma ko waxoon def na ko bañ a aj ma si mais tamit sport moo demee noonu quoi sport moo demee noonu tamit di xam nga di ñaanal la Tapha Mbeur combat yi am suba suñu borom defal ñu si jàmm bi mooy première sortie ci écurie Dóoraat waaw ñu gis waa Parcelles yëpp xam nga ñu ko jàppale kontaan nañ ci trop yéen tamit ñu leen di jaajëfal te xam ne lamb moo demee noonu daal. mais ngeen am adversaire mu jaral ko mu dem Maroc liggéey ji ñëwaat muy Mor Kankan est-ce que adversaire boobu Tapha Mbeur génn ci moom dina yomb. non yomb na Tapha Mbeur moo gën a neex a bëreel. mais Mor wuti na doole ju bari. dégg nga lu ma la wax du fekkoon dooleel Bombardier du daanu bërki dem fii mook Franc de. mais bokkul doole xale. doole rek. Bombardier Franc mooy xale. dégg nga Eumeu Sène kan moo ko ëpp doole ci làmb ji ak Bombardier Tapha Tine kan moo ko ëpp doole ci làmb ñaata yoon la daanu affaire stratégie la. Mor bëri suuf lay bëre te ñun bëri suuf xam nañ ñu koy liggéey. waaw. kon yéen am ngeen luy daan Mor Kankan. lu bari lu ëpp lu dul Mor Kankan sax am nañu ko mën a daan. macha allah lu dul Mor Kankan bu subaak jàmm yàlla suñu borom ànd ak ñun. bëgg naa ci yow. fii la rawee.